mboolem askanu njaayeen ña satoo ca Mame Balla Ndiaye ña satoo ca Mame Balla Ndiaye ñoo am mbégte di leen yëgal bis bu ñu fas yéene daje di ca jokk seenu bokk di ca ñaanal seen maam ya dawlu ñu jàpp ko dimanche ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre 2023 njaayeen bangoy ca kër soxna Binta Ndiaye bu ñu xëyee dañuy dalal gan ña jàng alquranul karim xasida istixfaar sikar ak salaatu ala nabi ñaanal ci seen maam ya dawlu ñaanal askan bi ñaan jàmm ci réew mi 14h ñu julli bernde 15h ñu waxtaan ci diine soññante ci bokk tant soññee ñaan doog a yëweeku ñu ngi ciy sàkku teewaayu ku satoo ca Mame Balla Ndiaye góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku satoo ca Mame Gora Ndiaye képp ku satoo ca Mame Dikke Ndiaye képp ku satoo ca Mame Madior Ndiaye góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew ci kilifteefu Serigne Pape Fallou Ndiaye ca Dakar Malika ak njabootam Serigne Moussa Ndiaye ca Dakar Parcelles ak njabootam Serigne Aliou Ndiaye président d'honneur ca Touba Ndamatu ak njabootam Serigne Fallou Galas Ndiaye président actif ak njabootam Soxna Ndeye Mariam Ndiaye vice présidente ak njabootam Mame Thierno Ndiaye trésorier général ca Touba ak njabootam Serigne Mamour Mangane ak Soxna Mben Jaxate ñooy jëwriñ ya yore organisation ba ak mboolem jëwriñ ya ñu àndal ñi ngi soññi mboolem xale yi ci njiitul seen jëwriñ Serigne Mbaye Ñang ak soxna Mame Gay Mbodj ñi ngi leen di soññi nag ci cotisation yi ñu farlu ci dajale ko dal di koy jëbbale góor 12000 la jigéen 6000 xale 3000 képp ku ci bëgg ay leeral mën naa woote ci numéro téléphone yii 77 339 44 17 wala 76 487 59 95 77 562 56 75 askanu Njaayeen mboolem ñi satoo ca Mame Balla Ndiaye góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo leen di yëgal bis bu ñu fas yéene daje ngir jokk seen bokk ñaanal seen maam ya dawlu dimanche ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre 2023 Njaayeen bangoy kër soxna Binta Ndiaye ñu ngi ciy sàkku teewaay yu mbooleem jullit yi taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am ci jàmm yi noo ngi ñaan nag ku teew ca bis ba làq ca ngërëmul yàlla ak pajuk ajo barke alxuraanul karim jokku mbokk war na ab jullit bu di gor aada ak cosaan baaxe maam ya mooy sunu cër gorus jullit jokku mbokk day ndigalam ku gëm yàlla gëm yoneen ba duñ ko ca jam jullit bu dee jokku mbokk day gudd fan wér gudd fan pajuk ajo dambe yëgën jullit bu dee jokku mbokk duñ ko mbugal dootu gis lu tax mu jàq mbaa mu ragal gorus jullit jokk mbokk day juru yiw day bijji barkeeg ngërëm texeeg mu ci raw Mballo Ndiaye ma sët ya woote mbokk ko ñor diine ngor ak baaxi maam ya daama yi cër Mballo Ndiaye ma sët ya woote waaju ca dem yàlla na am texeeg fekk texeeg fa nu jëm la qualité fait la différence